asalaamaaleykum mbokk yi ñun la seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëwaat tey jii niñ ko baaxoo di def di feddali kóllëre ànd ci ak Jotna TV donc ñëw rek bëgg a wax bëgg a yeggale li nga xam ne ñu ngi koy def muy suñu jotaayu waxtaan. donc tey jii nag li nga xam ne bëggoon nañ koy wax mooy rek nekkoon nañ ci ndëgërlaay yi ndëgërlaay ci lañ nekkoon. donc jotoon nañoo wax ci ndëgërlaay kilifteef wax ba fexe ba bay wax nga wone li la booleeg li ak li ngay wax li la booleeg lay wax mooy est-ce que da nga ko jàng est-ce que da nga ko dund wala est-ce que da nga ko fekkee. léegi ñu ñëw ci beneen ndëgërlaay ñu ko woowee ndëgërlaayu mbooloo. ndëgërlaayu mbooloo mooy comme newoon nañ ne booy wax ji am na solo naam waaye nit ñi li ñuy gën a bàyyi xel mooy yow kii wax yaay kan. kon danga boo defaree taxawaay bi boo koy defar da ngay wane rek yow lan nga bokk ak ñi ngay waxal kon nga jël lu ñuy woowee ndëgërlaayu mbooloo ñu naan argument de communauté. bu ñu nee ndëgërlaayu mbooloo ñaar moo am bu ñu jëlee Sénégal daal maanaam boo xam ne ci aada nga koy wékk maanaam aada Sénégal ngay wax ci say wax nga wane ci ay mbirum aada ñu xam ne yow mii ci dëgg bi nga bokk te xam nga li xew ci dëgg bi. am na tam beneen boo xam ne mooy ndëgërlaayu mbooloo waaye mbooloo boo xam ne diine comme Sénégal nekk la dëgg boo xam ne nit ñi diine lañ gëm dam nga wone ci say wax ne yow nit koo xam ne nit ku xam ne diine ji daf la soxal maanaam donc bokk ak ñoom da nga koy dund ak ñoom. léegi nag bon li ñuy wax toujours rek mooy bu fekkente ne daa am looy woote li gën mooy mu nekk loo xam ne dafa dëggu ci yow. ndaxte bu nekkee ne dëgguwul ci yow nit ñi dinañ ko gis am na ñoo xam ne dañoo xam nit donc boo ñëw rek di woote loo xam ne nekkuloo ko ñoom dinañ ko xam. dégg nga boo xool nit ñi dañ naan yow boo ñëw di wax am na loo xam ne yow yaa koy waajal defar ko lemal say kàddu ba mu baax nga ñëw di wax ko loolu yaa koy wax nit ñi waaye leneen ñi nit ñi ñoo koy jëlee seen bopp. kon tey ñu njëkkee rek ci li ñuy woowee donc ndëgërlaayu mbooloo ñu teg ko ci fànnu diine. kon loolu buñ koy wax mooy day ñëwaat ci lu ñuy mën a woowee donc li ñuy woowee ethos dit ak ethos montré. ethos dit ak ethos montré mooy est-ce que da ngay boo bëggee wane ne yow lii nga est-ce que da nga koy wax wala est-ce que da nga koy wane wax sa bopp ak wane sa bopp lan moo ci gën. waaw léegi déjà li ñu mën a wax rek mooy nit ki moom nga wax ci sa bopp dafa jafe. wax ne man maay kii dafa jafe loolu la wolof naan saabu du fóot boppam. maanaam kon yow bu fekkente ne da nga bëgg a ñëw bëgg a wane ne yow maanaam ku am ngor nga yow da nga nekk koo xam ne da nga am ngor wala da nga am kóllëre doo ñëw di ko wax déedéet da ngay ñëw di wax di joxe ay misaal di joxe ay misaal ci say jaar-jaar ba nit ñi ñooy sukkandiku ci jaar-jaar yooyu nga fesal ne kii de ku am ngor la wala kii de ku am kóllëre la donc boobu moo gën fuuf nga ñëw di waxal sa bopp maanaam l'éthos di waxal sa bopp naan man ni laa mel ni laa def ak yooyu bu fekkee ne yow yaa ko waxal sa bopp ëllëg ñu dégg la ci loo xam ne dafa juyoo ak la nga waxoon nit ñi dana la jam waaye bu fekkente ne nag yow da nga ñëw rek wax ci say wax nit ñi ñoo jàpp ne kii nii la mel ëllëg bu ñu gisee loo xam ne dafa niroog lu juyoo ak lu ñu foogoon kon kenn du la jam ñoom ñoo naan man maa foogoon lii waaye nekkul loolu kon loolu lu am solo la nit ki toujours di wane boppam waaye du wax boppam. loolu dañuy fàttaliku rek bu ñu demee suñu démb li xewoon diggante Wole Soyinka ak Senghor li mu doon def mooy ñoom ñaar ñëpp dañ doon xeexal deru nit ku ñuul ku nekk di ko defee ak ci ni nga mëne. Senghor moom bu ngeen seetloo da ko doon defee ci fàllum ñëw di wax maanaam ñëw di jël kàllaama tubaab wala yooyu di wane ne nit ku ñuul ki xel mi baax na. et di ko Wole Soyinka waxoon mooy ne ko rek jarul ngay ñëw di wax sa bopp ñëwal rek da ngay ñëwal rek def yëfi nit boo defee yëfi nit dinañ xam ne yow nit nga. kon loolu rek mooy maanaam day mel ni moom li ñuy wax ni benn la. ñëw ci jël benn misaal muy misaalu diine. ndaxte Sénégal moom mu neex naqari loolu moom loo xam ne daf fi nekk te képp koo xam ne da nga nekk ab kilifa di wax ak mbooloo ñu lay déglu faaw nga am noo def ak diine lu ko may rek du sotti. li ñuy wax naan nit ki warul fésal diineem trop
nuñ koy wax waxuñu ne warul waxuñu ne dafa war a zaayire déedéet waxuñu loolu diine moom dafa war a nekk ci nit ki te nit ki buy wax li mu doon nit ñi dañ ko war a yëg maanaam bu fekkee ne yow jullit nga say wax dégg nga alxuraan war na ko mën a layal wala mën nañ ko lecc ci alxuraan bu dee yow chrétien nga war nañoo mën a layal say wax ak say jëf ci injil bu dee yahud nga war nañoo mën a layal say yi ngay def war nañ ko mën a layal ci tawraat loolu kenn wax ko bu li alxuraan di wax naan iqra bismi rabbika maanaam iqra mooy defal bu ma koy jéem a yaatal mooy defal bismi rabbika de bu ci fàtte sa borom mooy lépp looy def rek sa li nga gëm daf ci war a feeñ loolu la ñuy wax léegi nag kon dañ ne war na feeñ waaye war nekkul loo xam ne da nga ko war a wax di ko jiital léegi bu fekkente ne yow da nga ko jiital bu fekkente ne da nga ñëw di mbubbu diine ñëw xam nga di wax di tere ay aaya li mu mën a jur mooy bu fekkente ne yow da nga koy mbubboo te nekkuloo ko mooy am na ñoo xam ne ñu ngi lay déglu ñoo la gën a jàng am na ñoo xam ne ñu lay déglu dañoo géeju loolu ci alxuraan bi wala ci lu mu mënti doon looy jël boo demee yàq dañ ko xam te buñ ko xamee rek ñooñu am na ñoo xam ne ay borom mbooloo lañu donc dinañ xam ne yow lii da koy mbubboo te nekkuloo ko bu ko defee yaa ngi tàmbalee ñàkk ay nit. beneen bi ñaareel bi mooy bu fekkente ne yow naam jaar nga daara jàng nga ba lépp loo xam ne war nga koo jàng war nga koo xam ci sa diine xam nga ko loolu mën na ci ànd boo ko defee yow li ñuy sa morom yi nga xam ne dañuy def yenn bu dee yow kilifa ci mbir ma aada nga di mbubboo diine sa morom yi nga xam ne mbubboowuñu diine am na yoo xam ne dinañ lañ ko muñal te yow kenn du la ko muñal. ñetteel ba mooy bi nga xam ne nit ki bu fekkee ne dafa ñëw comme ñu jël exemple bi rek nekk ci di nekk taxaw benn taxawaay ba ñu jàpp ne kii de waratekat la da ngay dem ba nga xam ne li ngay woote dootul amati njëriñ lu tax li ngay woote dootul amati njëriñ parce que nit ñi dañ naan kii day waraate ndaxte waratekat la. waaye bu fekkonte ne yow da nga ñëw di jëf say jëf normal nit ñi dégg ci ne xam ne kii de moom te nga ku am ay valeur la nit ñi buñ la dégloo da leen di gën a mën a sonj parce que dañ naan kii de maag moom ñoo yem bu mënee def lii bu mënee mel nii man war naa ko mën a mel. bu fekkee ne yow dañoo jàpp ne yow par exemple lu mel ni waratekat nga dañ naan kii liggéeyam la moo tax muy waxee nii waaye xëy na du ko defee noonu. day mel ni rek ma jox leen misaal boo ñëwee ci benn école seen classe nga am benn élève boo xam ne dafa mën a jàng taqe loolu ci ay je sais pas ci mathématique français wala yooyu bu fekkee ne da nga jàpp ne élève la rek comme man dégg nga buy góorgóorlu da lay pousse nga góorgóorlu waaye bu fekkee ne yow da nga ne kii de doomu enseignant bi la doomu jàngalekat la moo tax mu mel nii boo ko toxee étiquette boobu rek yow dootoo góorgóorlu parce que da nga naan li mu mel li mu juddoo moo tax mu mel ko waaye nekkul loo xam ne daf ko jëfe ci njàmbaar. kon loolu mooy ñetti rëq-rëq yi nga xam ne bu fekkee ne yow da ngay ñëw di fesal di wax sa bopp te doo yem ci wane sa bopp dégg nga lan la mën a jural kon loolu moo nekkoon li nga xam ne rek tey jii bëggoon nañ ko fee wax. xam naa foofu la ñuy jëmale waxtaan yi rek ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum.